Bonsoir chers téléspectateurs, merci beaucoup de regarder la télévision Futur Média. Vous suivez actuellement votre émission préférée, L'Œil du Tigre. Et tout de suite le sommaire avec Mado. Merci Fama, salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi dal leen ak jàmm ci biir L'Œil du Tigre ni ñu koy defee saa su ne nag dañ leen di yëral li nga xamante ne moom moo di seen sommaire. li ñuy tijjee nag mbokku téléspectateurs yi open yi dinañ def nag résultat combat yi nga xamante ne moom moo amoon ci week-end bi ki koy def du kenn ku dul Fama Thioune buñ ci jógee nag ñu dem ci li nga xamante ne moom moo di tambour major waaye nag ak Babou Ngom buñ ci jógee dem nag ci li nga xamante ne moom moo di spécial ku dégg spécial xam ni moom moo di le grand rendez-vous kiñ ci invité tey nag moom moo di Forza dinañ waxtaane statistique Forza buñ ci jógee ba tey dinañ jàll ci tebbi xob ak Forza ba léegi buñ ci jógee ba tey mbokku téléspectateurs yi dinañ dem ci affiche ki nga xamante ne moom moo di Forza mu waxtaan bu baax ak tonton Moustapha Guèye culture générale Forza ba tey ak Moustapha Guèye waaye nag dinañ leen won ay combat yoo xamante ne Forza ak Khadim Ndiaye ñoom ñoo ko mës a bëre buñ ci jógee mbokku téléspectateurs yi jàdd la ci suñu zapping ku ko xam nag ki koy jiite du kenn ku dul tonton Mbaye Fall buñ ci jógee demaat nag ci beneen palette boo xamante ne Forza ak Super Étoile ñoom ñoo ko bëree woon buñ ci jógee ba tey mbokku téléspectateurs yi ñu dem nag ci li nga xamante ne moom moo di métier waxoon nañ leen ko rubrique bu bees tàkk ki koy animé nag moom moo di Sidath Thioune tey di ngeen gis nag métier wu Forza jóge ci loolu nag dem ci li nga xamante ne moom moo di mbër ak yaayam maanaam mbër bu nekk li nga dund ak li nga xamante ne moom moo di sa waajur bu jigéen dinañ ko wane tey ci biir L'Œil du Tigre. Alors chers téléspectateurs, ne zappez pas car le meilleur reste à venir dans L'Œil du Tigre. Mado, tout de suite on enchaîne avec les résultats yi nga xamante ne moom mooy combat yi amoon ci week-end bi nañ ci dem léegi. ki nga xamante ni moo ci topp muy Laye Pistolet nag bu écurie Dóor waar moom moo daan ki nga xamante ni moom mooy Laye Trompeur bu écurie Bathie Seras ki ci topp moom mooy Boy Ndiaye mu ngi bokk ci écurie Colobane Mbooloo moom moo daan ki nga xamante ni moom mooy Tef bokk ci écurie Double Less ki nga xamante ni moom mooy Happy bu écurie Bosco Sow moom moo daan ki nga xamante ni moom mooy Dialaw bu écurie Kay Baax ki ci topp di Moussa Aram bu écurie Yoff Mbooloo moom moo daan ki nga xamante ni moom mooy Ela bu écurie Boy Sey ki ci toppaat di Dolf nag mu ngi bokk ci écurie Kër Massar Mbooloo moom moo daan ki nga xamante ni moom mooy Manga Junior bu écurie Kay Baax Volcan numéro 2 bu écurie Mansour Mbaye moom moo daan ki nga xamante ni moom mooy Boy Baldé bu écurie Jëf Soga nekk ki nga xamante ni moom mooy Jack magicien bu écurie Mansour Mbaye moom moo daan ki nga xamante ni moom mooy Bira Thiaré bu écurie Pape Diop. Alors résultat yi ma leen jox léegi moom mooy lamb ji nga xamante ni Mouniang production tëggoon na ko mu le 30 avril 2016 au stade municipal de Bargny alors moom lañ tuppee woon nag journée des espoirs. léegi nag ñu daal di jàlle ci dimanche 1er mai 2016 au stade Iba Mar Diop ki ko organisé moom mooy Manga production ñu daal di njëkkee combat bi nga xamante ni moom moo ubbi woon lamb ji Bulldozer bu écurie Malick Mbooloo moom moo daan ki nga xamante ni moom mooy Louis Thior numéro 2 bu écurie Diène Ndiaye deuxième combat bi mu ngi doon opposé ki nga xamante ni moom mooy Lay Ndangaan bu écurie Les Diambars de Dakar moom nag moom moo daan ki nga xamante ni moom mooy Sankouya bu écurie Dóor waar troisième combat bi mu doon opposé ki nga xamante ni moom mooy 10 000 bu écurie Ramdan moom moo daan ki nga xamante ni moom mooy Los Thiam bu écurie Ñominka ki ci toppaat di Sakal numéro 2 moom mooy écurie Thiaroye Mbooloo moom moo daan ki nga xamante ne moom mooy Thiatou Bargny bu école de lutte Boy Niang ki nga xamante ni moom moo ci topp moom mooy Serpent Noir bu écurie Dóor waar moom moo daan ki nga xamante ni moom mooy Pape Thiaw bu écurie Yoff ki ci toppaat di Salmon bokk nag ci école de lutte Manga 2 moom moo daan ki nga xamante ni moom mooy Gaynde Waalo bu école de lutte Sandiambour Diawdine bu école de lutte Balla Gaye moom moo daan ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang Junior bu école de lutte Boy Niang ki nga xamante ni moo ci topp muy Dame Sène bu école de lutte Manga 2 moom moo daan ki nga xamante ni moom mooy Boy Mankagne bu école de lutte Kër Massar Mbooloo Malem Niani moom mu ngi bokk ci école de lutte Manga 2 moom moo daan ki nga xamante ni moom la ñuy woowee Tigre de Somone bu école de lutte Les Tigres Mado li moo nekkoon nag résultat du combat du week-end comme ni ñu koy defee mardi bu jot dañ leen daal di fàttali ñi nga xamante ni ñoo doon bëri ci week-end bi ñu daal leen jox ñi nga xamante ni ñoo doon bëri ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy champion yi donc chaque mardi dañ leen ko fas yéenee defal. effectivement Fama comme ni nga ko waxee rek donc li ñuy def xam naa dañ lay jaajëfal bu baax vraiment ci coming next bi nga xamante ne Fama defoon na leen ko maanaam combat yi nga xamante ne dafa amoon ci week-end bi wax na leen ko dina ñëwaat saa su ne bu ñu ñëwee fàttali leen combat yi amoon lenn rek moom moo ma reetaan loo ndax bi nga tuddee Dame Sène sama xel dem na ci Dame Sène taasukat ba ma naan waaw xanaa Dame Sène day bëre mais xam naa ne du moom kon nag au passage ñi ngi nuyu waa Thiès te ngeen toog seetaan ñu ndax tey nag dafa mel ni L'Œil du Tigre yéen leen di ko may kon niñ koy defee rek saa su ne
comme jóge nañ ci li nga xamante ne moom moo di Open bi Fama je pense que dañuy jàll seetaani kenn koo xamante ne benn tambour major bu mag la góor goo xamante ne dafa am jom liggéey na ba ñu xàmmee ko maanaam wala ba ñu ràññee ko ci li nga xamante ne maanaam moo di bàkk wala tëgg ay tuus ki ñuy dem nag seetaani tey mu di tambour major bu mag bokk téléspectateurs yi du kenn ku dul Babou Ngom. tout de suite ñu daal di jàll ci li nga xamante ni moom mooy spécial comme ni ngeen koy tàmba defee à chaque fois dañuy daal di tànn mbër boo xamante ni macha allah champion la parmi tant d'autres ñu daal koy jël daal koy defal li nga xamante ni moom mooy le grand rendez-vous. le grand rendez-vous ki ñu tànn nag di champion bu mag di koo xamante ni ràññee ngeen ko yàgg ngeen seetaan mu fiy def jaloore ju rëy ci digg arène Mado ma bàyyi la nga annoncé mbër moomu kan la ñu daal di jàll ci li nga xamante ni moom lañ ko réservé. alors kiñ leen indi nag moo ko téléspectateurs yi ci biir le grand rendez-vous du kenn ku dul Forza xam naa ne nag Fama dinañu jox nag ay statistiques tey yu am solo ci biir. waaw Mado defal nañ ko statistique bu doy waar et je salue particulièrement toute l'équipe de Alphonse Diombo Thiakane xam nga métier bu remarquable la ñuy def li ñuy def dafa metti et franchement il assure grave donc léegi-léegi ñu daal di jàll ci statistique ak Forza daal di dellusiwaat ci plateau bi. salaamaaleykum téléspectateur Œil du Tigre tey ci wàllum statistique Forza bu écurie Fass nañ leen indil. Forza mu ngi door carrière am si wàllum lutte avec frappe Sénégal ci saison 2006-2007. saison boobu 2006-2007 mu dooree benn victoire Forza daan Boy Djilor. saison bu si topp 2007-2008 Forza am benn défaite. Mitrailleuse moo ko daan. saison 2008-2009 Forza am benn combat contre Modou Awa boobu Forza moo ko daan. saison 2009-2010 Forza am benn combat contre Ablaye Wade gagné combat boobu. saison 2010-2011 Forza bëriwul loolu doon première année blanche am. saison bu si topp 2011-2012 Forza am benn combat contre Pakala mu ñàkk combat boobu Pakala moo ko daan. saison 2012-2013 Forza am aussi benn combat contre Jordan
Jordan moo ko daan ci saison boobu 2012-2013. saison 2013-2014 Forza rattrapé wu tuuti daan Khalim Ndiaye numéro 2. saison 2014-2015 Forza am beneen victoire Super Étoile la daan. ñu gis ne ci wàllum palmarès jaar-jaaru Forza am na 5 victoires ak 3 défaites. bu ñu bëggee méngale jaar-jaaru Forza ci biir lutte avec frappe Sénégal ñu gis ne Forza sori na top 20 bi waaye mu ngi génn ci ñaari victoire bu continuer noonu mun na am mu tane ci wàllum palmarès loolu moo doon jaar-jaaru Forza ci wàllum lutte avec frappe ci arène sénégalaise. tout de suite dañuy daal di jàll ci li nga xamante ni moom mooy tebbi xob ak Forza nag tonton Tafa Gueye muñ ko fas yéenee defal moom mu nga xamante ni moom moo dem seeti woon Forza waxtaan ak moom tebbi xob jeu la boo xamante ni képp kuy mbër buñ la invité rek dañuy daal di poser ay questions nga daal di battre say cartes yow it daal di génne li la neex ñu daal di la koy tegal alors tout de suite ñun daal di xool tebbi xob daal di dikkaat. may leen ma sama combat ak Pakala. pourquoi ce combat ak Pakala. sa combat boobu dafa neex trop. fan ngeen ko bëree woon. Thiès. combat bu yàgg bu métti boobu. waaw. lan nga ñu mën a expliquer ci combat boobu yëpp. parce que combat bi li ma ci mën a expliquer bari na. dafa doonoon combat bu ma bëgg lool. te boo xoolee tey sax dama bëggaat ñu biisaat ñun ñaar. da ngay ñaar revanche Pakala. waaw bëgg naa boobu trop. parce que combat bi dafa ma ñor trop. ma préparé ko. amoon ci tuuti amoon ci blessure. fej ba wér. li ma ci gën a marqué mooy que ba dernier moment man xam na ma yow ko ma gëmoon nga gëm nga ma ba léegi dama gëmoon ci combat bi man xam naa ci dara mais bari na ñoo xam ne dañ foogoon ne Pakala moo man te man xamoon naa ne mënuma mais ndam moom yàlla moo koy joxe jox na ko keroog mais nag bëggoon naa ñu biisaat ñu bëri parce que combat boobu moom daf ma marqué trop sama carrière làmb. waaw mais dañ ko dóor ku metti mu daw génn géew bi la moo tax après mu rëcc sa loxo dem ba daan la quand même. waaw li tax mu rëcc mooy que daw na mais aw moon droit daax ko parce que bëgg moon def erreur xaw naa ko topp mu daw génn mais bi mu ñëwaatee aussi dóoraat ko mais à la fin damaa xaw a nelaw tuuti rek mooy que dernier moment ba mu may song parce que song yi gis naa ko mais dernier moment bi mu may sàcc nag dafa bett trop. mais sàcc na la ñaari yoon nga rëcc. te à chaque fois saa bu ñëwee sàcc la. day am li mu am yëpp nga rëcc. dëgg la donc benn ñaar ñeent nga daanu waa kon. dëgg la. mais en fait Pakala dafa nekk weñ wala dafa nekk xeet dóor yi nga ko dóor normalement Pakala waroon na tëdd wala mu daw di bëreeti ci làmb ci complètement. loolu tax Pakala resté di bëre boobu ba léegi. waaw xam naa aussi nit moom ak lu ma demee rek ça veut dire bu fekkee da nga am ñu topp sa ginnaaw war ngaa mën a yow wane fulla ak fayda ak jom chaque moment bu nekk man moom respecté naa ko trop parce que bu amul woon fulla amul fayda amul jom ji mu résisté keroog kon keroog doo xam naa ne ñàkk combat bi loolu nag fonk naa ko ci trop mais daal moo sañoon mu jëlaat sama avance mu bëriwaat. très bien ban nga ñëwaat ban nga ñëwaat encore ñaanal. xanaa damay dem rek ci combat bi mu mujjee bëre combat bu ma neex la mooy sama combat ak Super Étoile. Super Étoile ah là là loolu si waay loolu nag mooy combat nag loolu c'était la guerre loolu moom du parce que ñu gis ñu fa bëree li ñu fa gis mooy ñaar ñu taxaw rek ku ne na kenn dóor sa morom ba mu daanu. mais nu mu demee noonu kurpeñ yi metti woon na kurpeñ yi jaxasoo woon na xaa yi mu la dóoree moom yëgoo ko yow. non man moom. dóoree kurpeñ yow. non góobu ko de. kon yëgoo kurpeñ la Super Étoile dóor. non yow moo ko de. ah mais dégg naa daal am na doon dal sama kanam nii rek. ni xamoo nu mu demee. expliqué ñu combat boobu. non combat boobu moom doon na combat bu ma neex trop parce que li tax mu neex ma xam nga combat da ci baax nga koy préparé ngay dégg moo diwu moom mën. ñu gis ne kon yàq Super Étoile boobu. yéen ñaari mbër ngeen yoo xamante ne combat jafe na leen. kuñ ne Super Étoile nga ne mukk kuñ ne Forza nga ne mukk ñu boole leen. foog na loolu moo tax combat bu métti ngeen reyante boobu. waaw loolu ci la bokk parce que moom jàppoon na moom daa xeex moom tamit. mais combat boobu est-ce que nekkul combat boo xam ne sax da tax combat gën a jafe ci yéen parce que ni ngeen dóorante foofu man ma nekkee ci làmb ba léegi mosuma gis ñaari mbër yu xeexe noonu taxaw di dóorante pendant 20 minutes man mosuma gis ci làmb te man fekk naa làmb bu ne. mais lan nga woon xiir ci loolu yéen loolu. ah non ku nekk da nga woon wane sa bopp rek muy jàmbaar aussi bon jàmbaar na nag macha allah parce que xam naa ne lii ma gën a neex ci moom mooy que ba léegi dawul
taxaw na résister ñu taxaw benn surtout fii ñu beneen moment ñu ngi taxaw jàkkaarloo ma dóor ko mu dóor ma dóoraat mu dóor man boobu xam naa ne jàmbaar laay bëri. waaw gars yi kooku mooy Forza Wade ki nga xamante ne Bargny la jógee ñëw jël ay bagages am teg ko au niveau de l'équipe de Fass ñu koy tàggat mu nekk aussi international sénégalais dem équipe nationale indi médaille d'or au Niger ah nekk passionné équipe nationale def lutte olympique dugg ci mbapat yi def drapeau chef de l'État nekk finaliste il y a 6 ou 7 ans en arrière dugg ci arène bi nag def autant de combats autant de victoires et toutes ces défaites am problème mu nag adversaire bu bëreeg moom koo ne Forza ngay bëreel mu woon la ginnaaw gis nga ñu fi lim ñëpp di wax ni dama mën a contrôler la mbër yëpp benn nañ ci man dama bëgg ñu koy vérifier ku ma ci interview aussi di wax ak yow damay wax ak yow li nekk. et puis Forza ma fàttali leen ne bi ñu ñëw écurie Fass yaakaar bi Fass amoon ci moom dafa ëppoon sax maanaam macha allah dafa énorme trop parce que dañ koy assister entraînement muy commencé 3 heures ba 20 heures doo ko gis fu mu sonne mbaa fu mu jàmbatee. mu nekk ci nag un jour nag yàlla indi ndox li naan frein yàlla nag bu la bëggee dimbali fi lay bàyyi nga dem ba mi-chemin mu freiné la ne la taxawal yow sama jàmm bi ma am lu ma def ci yow frein boobu nag dafa ko arrivé woon moo amoon blessure genou def opération toog 2-3 ans reprendre combat def un combat historique contre Pakala malheureusement mu perte ko ci dernière minute yi bi mu jël siwaatee aussi reprendre na dans l'arène defaat na fi yeneen 2 à 3 combats am ci ay victoire aujourd'hui kooku la ñu présenté tey jii mooy Forza Wade bu écurie de Fass jóge Bargny daanu ci écurie Fass nekk xale bu am yar dañ koy wax duñ ko tay wax xale bu am teggin non xale bu fonk ay mbokkam xale bu fonk encadrement am donc xale yu mel noonu nag bu ñu koy présenté dañ koy wax ak suñu xol bu yaatu suñu xol bu tooy gars yi kii mooy Forza Wade salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. li ñuy def nag mbokku téléspectateurs yi dañuy dem rek seetaani li nga xamante ni moom moo di publicité ànd ci nag ak Cheikhouna Mbacké Trading. alors ñàkk dem fi nga xamante ni moom mooy 3e étage Touba Sandaga fekk fa ki nga xam ne mooy Cheikhouna Mbacké Trading erreur la doxantu leen fa nee naa leen bien-être dañ koy lijjanti santé dañuy daat koy toppatoo surtout état physique c'est important jëmb ji dafa am solo bu baax nga nekk en bonne santé c'est important donc pour cela ngeen di utiliser ay produits bio ngeen di utiliser ay appareils de musculation ay appareils de gymnase yoo xamante ni am na foofu ci Cheikhouna Mbacké Trading 3e étage man li ma ci gën a intéressé mooy tee yi nga xamante ni lépp loo xamante ni mooy taux de sucre bu nekk sa yaram bi da koy wàcce teg ci nga mën a am 0 ventre da koy daal di da koy da cee aay bu baax a baax booboo ñu intéressé di yooyu yëpp Cheikhouna Mbacké Trading boo fa demee am na ay conseils dinañ la mën a conseil dinañ la mën a orienté ba nga jënd li nga xamante ni moom mooy aar sa wér-gu-yaram moom moo lay aar te moom mooy yokk sa bien-être sa état de en plus da koy gën a dolli da koy gën a yokk kooku mooy Cheikhouna Mbacké Trading li muy jaay nag amul morom benn la fi doxantu leen tam ngi Touba Sandaga 3e étage jaajëf alors di ko jaajëful bu baax kooku nga xamante ne moom moo di Cheikhouna Mbacké Trading ak toute son équipe di ko wax nag xam naa bu ñëwaatee ci da gën a neex parce que wax na ko boobu ba léegi mi ngi waajal bay demaat ci koor gi waaye buñ ci jógee itam dinañ ko xaar mu génnewaat yeneen produits yoo xamante ne ci la génnee waaye Fama li ñuy def rek tout de suite mooy yaakaar naa ni dañuy jàll nag seetaane li nga xamante ne moom moo di affiche ku xam nag affiche xam nga ni tonton Moustapha Gueye moom moo koy def ak ki ñuy dalal saa su ne ci biir l'Oeil du Tigre kon yéen ñi nga xamante ne non seulement yéen ay amateur u lutte waaye amateur u surtout li may naan mu di l'Oeil du Tigre ndax léegi nit yi dañu dem ba dañ koy consommer bëgg ko ba xam sax sommaire bi effectivement kon nag tout de suite mbokku téléspectateurs yi nañ àndandoo seetaan li nga xamante ne moom moo di affiche ak Forza mi ñuy dalal tey léegi Forza lan mooy sa problème ba mënu am combat di la jafe waaw man loolu lu ma jaaxal la parce que tey jii bu fekkee aussi li la plupart li nit ñi di wax ñuy mbër boo xam ne day andi mobilisation man mosuma am combat te andi mobilisation muy benn ñaar mooy mosuma am combat ñëw ma def li war ci combat mooy bëree def li ma war a def mosul am mbëri daal ñoo war a xam ne làmb ji léegi dafa am fu mu toll mooy que kenn mënul kenn fii yàlla moo lay dimbali nga liggéey yàlla suturaal la may la ndam tegginte bi aussi ñu war ko changer bu baax mais nag dama am benn jàngat moo ci am man benn jàngat mu am la man parce que dama ne fii la keroog dama gis nga def benn affaire bu extraordinaire mooy nga ciblé 8 mbër ñu ne mbër yooyu dañu ragalante seen dañ leen bañ a jël man ma defoon si benn jàngat nag ma ne pourquoi nag lii mu mën a am mbër yi nekk nii
gars yi dañ leen bañ a jël tam bu ñu leen bañee jël nag ñoom ci seen biir pourquoi mënuñu xoolaat seen bopp ñoom ñii sedd kenn jël leen bëri ak ñoom ñu bëri seen biir. daaw ñaata combat nga bëri ak daaw jéeg yëpp. man chaque année ma duggee ci làmb léegi chaque année benn combat laay bëri. et ñaata combat nga souhaité woon bëri ci année bi. man souhaité woon naa bëri 3 ba 2. d'accord ñu gis ne aussi Forza ub mbapat ub drapeau chef de l'État nekk équipe nationale de lutte traditionnelle ba pare su ñëwee ci làmb ji du jéem a bëri day xeex pourquoi nga privilégié xeex di bàyyi bëri toujours. waaw parce que dama am lu ma seetlu samay combat man damay bëgg a def piège pour gars yi bëri ak man mais la plupart bu ma ñëwee taxaw rek gars yi dañuy taxaw su ma la attaqué xaw a dóor pour xool ndax di nga ma song pour ñu bëri mais la plupart gars yi duñ ko nangu man maa ngi ñëw xaw a boo xoolee sama combat ak Pakala commencement bi maa ubbi bëri bi yëpp da doon tenir ba benn moment nag ma taxaw di xeex ak moom mooy commencé doog a song ça veut dire que toujours dinaa chercher pour bëri nag mais sama prochaine combat yi bëgg naa génnewaat daal làmb bëri dëgg bëgg naa daal bëriwaat. Forza est-ce que am nga jabar. non man amaguma jabar man. amoo jabar. non non lu tax amagoo jabar. waaw li tax moom ma sañoon maman yi moom dinaa ci génne moom ndax fi mu toll nii moom jabar rek laa bëgg macha allah fi mu toll nii moom père waaw soxna rek laa bëgg. kon am nga gel ko amul jabar ke bëgg jabar ke di nga am gel na. waaw doy na waar nag fi mu nekk moom. am nga gel wala amoo gel Forza. non man moom non fi mu toll nii moom xaw na critique quoi mais bëgg naa daal su ma ko yàlla mais ku ma am confiance même pas 3 mois moom bëgg naa ngeen jàppale fi ma am soxna. yow soxna fi mu ne bismillah. jabaru lébu ngay bëgg ci wax ca Bargny wala ci Dakar wala fan nga bëgg. waaw man moom ça veut dire que fu ma gis rek. man daal dama am lu ma tànn sa jabar rek mooy que man bëgg naa ko yaru ku yaatu ku dal ku ma comprendre ku jox ñëpp cër respecté nit ku mu gis ak nu mu toll ku am ak ku ñàkk nit nu mu mën a mel mu jox ko cëram jabar jooju noonu tànn naa ko trop. ñu bàyyi daal micro bi daal koo bëgg a gërëm koo bëgg a lancer appel voilà quoi. aussi maa ngi sant Sénégal gi yëpp. di sant waa Bargny waa Médina waa Gueule Tapée waa Yène waa Ñangal waa Sendou waa Tubaab Jalaaw waa Tëngéej waa Cëddeem Toor Mbujëm Bayax Ngor Wakaam Yoof may sant waa écurie Fass ñi xam ne aussi ñoo ma tàggat ba tey jii ñu mën ma présenté li ko daggee ci kaw ba ci suuf Père Mbaye Guèye Moustapha Guèye ñoom Père Abbas Ndoye aussi mbër yi li ko daggee ci mbër bu mag ba mbër ba gën a nekk ci suuf maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp aussi nag di nuyu sama benn pap muy sa xarit muy Pape Mayel Diop borom Ndakaaru ñu nekkaan borom Cap Vert ma koy nuyu bu baax ndax aussi nit moom bu fekkee da nga nekk ak moom ak tamit nga gis liggéey bu muy liggéey aussi da nga koy sant bu baax aussi gërëm ko ndax dara gënul neex nga am sa nit mu liggéey ba foo tax mu taxaw ñu ne ko sa liggéey bu muy liggéey rafet na loolu ndam la si moom ndam la si ñi nga xam ne ñoo ko jege ñëpp aussi ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm aussi si taxawaayam si Sénégal aussi li ma gën a nekk ci moom saa bu ñu toogee mun a Macky li ma ko bëggal ça veut dire que loolu am na important trop ci nit koo xam ne muy ànd ak nit fu mu toll di ko fàttaliku di am yéene bi mu bëgg ci moom kon yal na yàlla mottali yéene boobu. aussi nag maa ngi nuyu sama mbokk yëpp naan daal man aussi man bëgg naa daal waajal lu bari ci Bargny te maa ngi ñëw di sant aussi suñu kat si gii ndax aussi bu ñu ñëw fii moo ñuy entraîné. ndax te aussi loolu am na solo trop di sant waa olympique yëpp ndax jàmm ji fi am aussi di sant sama waa Sall waa 31 waa Médina yi 31 ñoom Ibo gars yi maa ngi di remercier bu baax di remercier waa écurie Fass nag di remercier waa écurie Fass bu baax di waa sant waa Bargny maa ngi leen nuyu bu baax di leen gërëm di leen ñaanal di leen sàkku seen ñaan nag ñeen ñaanal ma ndax souhaité naa balaa 2 ans sama marque li ma waxoon ma ne képp ku bëreeg Moustapha Gueye pare naa pour dal sa kaw bëgg naa balaa 3 ans ma confirmer loolu incha allahu rabbi. alors tout de suite dañuy jàll ci li nga xamante ni moom mooy culture générale dañ ciy insister à chaque fois ñun fii ci plateau l'Oeil du Tigre parce que dañoo bëgg mbër buñ ne jàkk mu xam règlement mbër buñ ne jàkk mu am culture générale mu xam buñ ko tegee daan nekk na ci dëgg wala nekkul ci dëgg loolu dañ leen koy ñaaxee à chaque fois moo tax mon consultant mon champion ès-qualité à chaque fois bu invité ndaanaan da lay daal di poser ay questions di xool sa xam-xam màcc na wala màccul war ngaa jàngi wala waroo jàngi buñ la tegee daan mën nga ko wala mënoo ko moom tax mu leen di def li nga xamante ni moom mooy culture générale on va regarder ça daal di dikkaat ci plateau bi à tout de suite. dafa nekk booy Fass quoi da nga nekk booy town da nga nekk ay booy Bargny mbaa yooyu
tantôt doo ko mun quoi xam nga nag mais on va essayer parce que mun nga battre. su may battre nii damay fàttali jamonoy jeu de set ay jeu de bouc. jeu de bouc. waaw. ah oui. Forza fi ñu tàmbalee yow mooy dina laaj ndax xam nga àddina fi ñu koy laaj nag moom mooy Angleterre ci ban continent la nekk. Angleterre fu mu nekk Europe la nekk wala Asie. Angleterre Amérique waaw moo xam. Sud Amérique. Amérique la nekk. Angleterre. waaw Angleterre kon boo gars yi sama gars yi Angleterre mi ngi aux États-Unis loolu la Forza wax. tak ban année la ñu créé CNG de lutte ndax le 21 mars 2014 la wala 1er janvier 2000 la wala le 8 juin 1980 la ban la ci at yooyu. waxal ma dégg. CNG de lutte. ñu ngi ko samp ci ban at. ndax 1994 la. ndax le 1er janvier 2000 la ndax le 8 juin 1980 ban la ci. mars. mois de mars 2014. non. 1994. waaw. ban écurie moo am slogan bi ñuy wooyee dóor dóoraat ban écurie moo am slogan dóor dóoraat ndax A Bombardier lay doon wala Kati 2 la wala Zos la wala booy Gétt Ndar la. Zos moo nekk ci écurie dóor dóoraat. Forza ñetti mbër yi ma leen limal nii kan moo ci nekkagul roi des arènes ndax Bombardier la wala Modou Lo la wala Balla Gaye numéro 2 la. waaw je pense que Modou Lo moo nekk roi des arènes. Bombardier nekk na ko. Bombardier nekk na ko 2 fois. Balla Gaye nekk na ko benn yoon. Modou Lo mu nekk roi des arènes. Forza ba tey ñu ngi ñëw yow ci Afrique tey maa ngi yow ci Afrique lan moo wuutale drapeau bu Sénégal ak bu Mali. drapeau bu Sénégal ak bu Mali Sénégal dañu am verte zone rouge am étoile ci digg bi waaw loolu la ñu wuutale. Mali nag. Mali verte zone rouge mais amul étoile. yow booy bëre lan nga war a lekk ci bisu combat bi. man nag su may bëree def naa bu ma xëyee daal benn heure bi taamu naa sa jour ñu defal ma fonde bu baax moom laay na xëy suba teel daal ma xëyee moom laay njëkk a lekk. ñaata yoon la ñuy may mbër mi mu génn géew bi laata CNG di ko sanctionné maanaam def li ñu naan dagg xaalisam à partir de ñaata yoon la CNG di commencé dagg xaalisu mbër mi ci ay génn. ñaata yoon CNG je pense que bi ñu laa commencé dagg nañ la avertir 2 fois 3e fois ñu commencé di dagg. kon boog. dinañ la may 2 fois te 3e fois moom si la ñuy commencé di dagg sa xaalis. macha allah. rien à dire. Forza ci yan condition la arbitre di arrêté combat fekk combat bi jeexagul maanaam arbitre bi ñuy bëri ba mu yàgg mu arrêté combat ba tas ko moo xam dafay def match nul moo xam dafay joxe victoire waaye daal dina ko arrêté te tat ba jotagul kenn daanul encore. waaw loolu ci anam yooyu daal anam yi lañ ci gën a anam yi laa si gën a jàpp
mooy que benn bi may njëkk mooy que mbër bi gaañoo mootul bëre arbitre na fa arrêté combat bi mooy que mbër bi génn 5 fois ci géew bi avec 5 avertissement boo ko amee dañ arrêté combat bi te du jeex beneen bi temps bi su jeexee xanaa waaw. ok. Forza ñaata minutes la ñu may mbër pour mu tuus ko ci biir làmb ji. je pense que bu dee grand combat la 10 minutes la. Forza ba tey ma des ak yow kan nañuy wooyee ci promoteur yi promoteur de l'alternance ndax Abdou Aziz Ndiaye la ba tey wala muy Serigne Modou Niang wala Luc Nicolaï. Le promoteur de l'alternance Serigne Modou Niang. Forza yan action mooy action yi nga xamante ne dañ koy tere ci biir bëre yan action la ñuy tere ci biir bëre yoo xam ne boo ko defee arbitre dina àtte wax ak yow mbaa mu àtte sanctionné la. waaw action yooyu daf na benn bu njëkk mooy dóor ci loos. arbitre da koy tere nga jàpp benn baaram arbitre da koy tere ak nga mbëkk arbitre da koy tere soo màttee aussi arbitre da koy tere. léegi li may dolli foofu rek moom mooy désormais mbëkk dañ lay disqualifié dootoo bëreeti ci saa si boo mbëkkee rek arbitre dafa ñëw arrêté combat bi rek disqualifié la nga bokkatoo ci combat bi ba pare am sanction bu lay topp di ko toppaat mooy aussi soo mattaatee ba ñu gis na matt bi c'est avéré matt nga ba mu leer arbitre bi dañ lay disqualifié léegi dootuñu la avertir dootuñu nangam disqualification tout de suite la. ñooy laaj arène Adrien Senghor ci ban quartier la nekk actuellement fii ci Dakar ban quartier ba mu nekk lu mu tudd ndax Yaraax la wala Géejawaay la wala boog Grand Yoff la. waaw Adrien Senghor xam naa ne fu ma ràññee la bu baax foofu ñu ngi koy woowee Grand Yoff. waa kon nag di la jaajëfal bu baax Fama ndax tey fi nga daanalee daf maa neex bu baax a baax ndax olof jaay nee na junju doy na borom xel. kon nag yéen mbokki mbëri na ngeen bàyyi bu baax ci li leen Fama Thioune wax ndax pale nu ma tuddati sax culture générale dafa baax torop ci ki nga xamante ne moom moo di mbër waaye bu ñu jógee ci culture générale yéen bëgg ngeen ko maanaam palette nag boo leen ko déggee maanaam mbër bi nga xamante ne kan la Moussa Tassel mu marqué ko tey nag Forza moom ak Khadim Ndiaye nañ leen di woon palette am ñu dem dikkaat tout de suite sur le plateau de l'Oeil du Tigre. ñaari loxo càmmuñ ñaari tànku càmmuñ garde normal ah Khadim Ndiaye wan ñu kanam Forza wan ñu ginnaaw ku nekk gidal tànku càmmuñ Khadim Ndiaye annoncé na léegi direct di gauche pour woo ki nga xamante ne mooy Forza ci xeex bi daw jël ko nag ñu jàppante ma de xool jàppante bi ni mu rafetee Forza booy xool tànku càmmuñ la gital di xeexee loxo càmmuñ Khadim Ndiaye gital tànku càmmuñ di xeexee loxo càmmuñ mais Khadim Ndiaye daw na ne strip ki nga xamante ne mooy Forza bàyyi côté càmmuñ bi mu mëne daw intercepté ko côté ndeyjoor dëbb ko sol ba was ñu dem mati Khadim Ndiaye tëgg ko jol-jol xoolal nag Forza ni mu jéggee mbootu jol-jol ba position bu doy waar moo nekk nii ñoom ñaar ñu jëm ci suuf di bëre ji mati moment bi ñu toll nii li ñuy wax BAB bi nga xamante ne moom mooy njànginu bëre nag dafa am alphabet ah boo nekkee tout tànk toll ci 12 ans 8 ans 12 ans ba keroog bi ngay dem cadet mbaa ngay dem junior ba ngay àgg senior li nga njëkk a jàngal ci bëre mooy combat au sol sukkuloo la sa ñaari oom teeloo la ci kaw ngay bëre maanaam loolu la ñuy wax xale yi te loolu la leen joxe appétit pour ñu bëgg li nga xam ne mooy bëre babas ñu dem ñi ci suuf Forza ceinture ko di ko sukkar bi Khadim Ndiaye bañ jël loxo ndeyjooram samp ko ci suuf Forza ba léegi mi ngi ak ceinture am Khadim Ndiaye dër crocheté ko ci loxo càmmoñam pour yóbbu ko lii nag mati may fàttali mbokk téléspectateurs yi ne mënin la bu fort bu bokk ci li nga xamante ne mooy bëréwu kii di Khadim Ndiaye numéro 2 ñu ngi ci suuf ñoom ñaar jógaguñu bamas ñu dem
mu ngay jël ñu dem ba ci suuf ba tey encore ba tey nga gis ne Khadim Ndiaye numéro 2 lan moo lay wan ne lii forum la mooy fi ko Forza ceinture ci wetu càmmoñ gi mi ngi ko crocheté di ko yóbbu mboot bu ñu fàtte ne nag lii daan na ci ay mbër yu bari ci làmb ji muy bëri Jos ñii la ko defoon muy bëri ki nga xamante ne mooy Rock Mbalax ñii la ko defoon donc mënin la boo xamante ne dafa am solo trop ci Khadim Ndiaye numéro 2 bu ñu fàtte ne aussi Khadim Ndiaye numéro 2 moo déclenché mboot mi Forza suivre ko ceinture ko ñu ngi suuf ba tey bawas ñu dem ñu ngi ci suuf Forza jóg ñu jàppantaat ci kaw voilà mat fii dafa am importance trop ah tax mu am importance mooy bëri suuf bi arrangé wul trop ki nga xam ne mooy Forza te Khadim Ndiaye woo na ko fa donc moom nag yàkkamti woon na jóg ci situation bi jógaat na pour ñu dellu si nekk ci combat normal mais nga xool ne kon ba tey Forza bi mu jóge encore dafa jël loxo càmm ñoom saxal ko ci ngemb kii nga xamante ne moom mooy Khadim Ndiaye numéro 2 Khadim Ndiaye numéro 2 aussi loxo ndeyjooram bi mi ngi ko jël yóbbu ko ci fi nga xamante ne mooy ngembu Forza bawas ñu dem léegi Khadim Ndiaye Forza dugal na ñaar loxo yëpp léegi nag Khadim Ndiaye yóotu na aussi ah là là xool fii nga projection bi nga xamante ne moom la kii di nga xamante ne mooy le champion de face di Forza daf ko ceinturé ba mu mat mu indi ko tegal ko pakk nag mooy lan mati mooy pied droit bi nga xamante ne moom mooy pied droit wu Forza fa la teg ki nga xamante ne moom mooy Khadim Ndiaye numéro 2 indi ko ci kanam pour daan ko Khadim Ndiaye numéro 2 ba léegi mi ngi bëre lànk na jéggi na pakk ba moom jàkkaarloo ñoom nekk suuf ba tey xoolal mi bii combat ñoom ñaar ñu ngi ci suuf di bëree Forza ngay jóg oh là là c'est extraordinaire ça diggante bi ñu jógee ba sigi ba taxaw rek Forza dafa jël si xar ngéppen ko sukkar bi ko delloo si ko gis nga xoolal ma lii bokk la tegal chaise ba tey bii sukkar bi la xoolal fi ñu nekk suuf mat yi di jóg Khadim Ndiaye jóg tànk ba deñ Forza laata muy jóg sax téen ci tànk ba gis nga delloo si ko dafa moom benn genre demi tour lu tax ñoom ñaar ñu bëri te xeexuñu mel ni maanaam ñoom ñaar ñëpp dañoo ñëw ci mbapat exactement da lay wan ne tey jii Forza naap nañ ko tënk nañ ko xeex la wuñ ko brouillon la wuñ ko parce que situation xam naa bi mu jóge la su ko defee ñu daal di enchaîner ak li nga xamante ni moom mooy sunu zapping ñin ngeen ko tonton Mbaye Fall day dem RTS jël seen i élément dem 2S jël seen élément dem Sen TV jël seen élément dem DTV jël seen élément fépp daal lay wër jël seen élément jël nag li nga xamante ni moom mooy actualité jël li nga xamante ni moom mooy def buzz mu daal leen koy tegal ci suñu zapping wane ni fépp ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay et qu'on cherche juste le meilleur ngeen di koy am ci suñu télévision yi alors tout de suite on va regarder zapping des soit ci plateau bi Balla Gaye ngi arrière Balla Gaye Bombardier jàppante na Bombardier daan na Balla Gaye daan na ko تناسق بديع يعني دابا سي صلاح الدين خصك تعرف بان سي سعيد اللي دار العرض ديالو في بطولة العالم في الرباط دابا بزاف ديال الدول منهم فرنسا كتعيط لينا باش يستقبلوه يدير عروض عندهم في
في فرنسا وفي دول اجنبيه اخرى. وانا كنفكر انه يمكن حضور مجموعه من الشخصيات مثل بطوله العالم اللي قدموا ليه ثاني على البساط. منهم وزير الشباب والرياضه سيمون سيف الخياط اللي هبط عنده هو رئيس الجامعه Cut me off, you son of a Get the hell out that car! Get the hell out right now! I'm gonna tear you a new Come on! Get out! I'm gonna beat I didn't know it was you. Ansardine affirme détenir 3 collaborateurs du comité. kon nag Fama li ñuy def rek tout de suite xam naa ne dañuy dem ci deuxième palette biñ leen tànnal nag mbokk téléspectateurs yi moom moo di Forza digganteem nag ak ki nga xamante ne moom moo di Super Étoile nañ dem xoolaat ñibbisiwaat tout de suite. nga gis ne Forza ni mu taxaw nii dafay préparer dox ci kaw adversaire am waaye nag gis Super Étoile taxaw yëkkat loxo càmmoñam di ko seetaan famousement ñu dem ñu nooto Forza di jéem a avancer ci kaw ki nga xamante ne mooy Super Étoile. Il va bientôt annoncer la couleur moom Forza direct di gauche Forza adversaire bi ko jaaje Super Étoile tontu na direct di gauche crochet droit Forza direct di gauche crochet droit jàppante voilà. gis ni ci Forza bu dëbbee sol ki nga xamante ne mooy Super Étoile kol ko dóor crochet ci kaw dañ commencé nag di reculer di déséquilibrer Forza xalab ko ñu njaabu nga la ñoom ñaar ñëwaat dara xewul. xool lu gaaw fii gis nga ne Super Étoile da nga xam ne ci njëmb kii nga xamante ne moom mooy Forza mais xool Super Étoile nag rotation bu def ba téye tànku kii nga xamante ne moom mooy Forza ci biir Forza sol ko ci kanam xalab ko ñoom ñaar ñi ngi actuellement hors des sacs ñu ngi ci biti zone bi nga xamante ne bëri du fa am ku fa daan amoo jël ku fa daanu jël am moo tax bi war leen ci géew bi ñu ñëwaat vraiment ci diggéew bi jàkkaar la waat nga gis ne fii bi nga taxawaatee gis nga ne Super Étoile ñëw na ak confiance la confiance bi ngi nii moom la wane nii mépp benn coup Forza nekk en garde di ko xool avancement ñu dem Forza di dóor si kurpeñ Mbaye Fall fii dafa am importance trop fi nga xamante ne kenn ñi mawta bëre ñoom ngi lijjanti Forza plaqué ko mais Mao plaquage bi ñoom jaaru njaabati njaabum golo attention xool ma lii xool ma action bi Forza lan moo tax muy plaqué adversaire am mu réussirul plaquage bi mooy plaquage bi bu moo sori ca ndigg la nekk plaquage nag Forza war nga xam ne fii lañ koy defee ci suufu tànk mu dàq ko ñu dem
résistant qu'il est mu résister moom Super Étoile résister ba échappé Forza sukk ñaari oom yi ah nga xool fii ñu jógaat Super Étoile di daw ne daan na waaye arbitre bi lu muy def bëri leen ñu dem Bamos ñu woowaat Forza seeti ko sànni tête du gauche voilà ça c'est important toujours Super Étoile mooy ñëw jël si ki nga xamante ne mooy Forza di dar si ñaari tànkam Forza intercepté ko léegi dëbb ko ñaari soxla carrément dëbb ko ñaari loxo yëpp sol nga gis xool Super Étoile mu ngi langaamu di téye si gaño ki nga xamante ne mooy Forza pour Forza di ko mën a manipuler léegi nag Super Étoile mi ngi lijjanti pour dugal loxo ndajooram à l'extérieur Super Étoile actuellement moo am ndoxtu bu baax bi de ah moo jàpp ngemb extérieur ba pare kii di Forza nekk ngemb intérieur ñu koy encadré bugul ceele boobu Super Étoile fayu crochet yi naaw ci ñoom ñaar allah akbar bàyyi ngeen xool li gars yi Pigillade attention kawo non lii metti woon na c'est énorme ça jàppante bi moo ñoom ñaar ku nekk vide nga sa compteur nag fii ku ne li nga amoon lépp jeex na tàkk dara desutu fa nag joxe nañ seen lépp ba xool position yi dañ taxawee xool Super Étoile ni doon taxawee commencement xool jël na ginnaaw geeg tànk yi sànni ci ginnaaw di yóotu gañoo jël bopp bi ndengeñ Forza di yóotu ci ginnaaw pour sëq gañoo extérieur am extérieur fii nag Forza booy xool dafa sécuriser combat ma dafa bëgg a jàpp extérieur ba pare daal di sécuriser à l'intérieur intérieur mooy kenn du mën a jaar côté droite extérieur moom mooy soo ma jaaree côté gauche li xew dina xew mais ils sont vraiment dépensé nañ seen énergie bi ñu amoon ca commencement ba fin yëpp muy Forza muy Super Étoile. merci Madou à chaque fois que mon consultant nag bu defee jëli bi ba pare amuñu lenn luñ ci rek lu dul no comment parce que da koy décortiquer de A à Z. Merci à toi et tu nous manques énormément. Alors tout de suite ñu daal di jàll ci li nga xamante ni moom mooy métier ak Forza lan la doon liggéey avant am ngeen envie découvrir ko am ngeen envie xool est-ce que mu ngi koy continuer di ci yëngu wala yëngootu ci est-ce que daf ko ber daal di dem ci li nga xamante ni moom mooy lamb ji est-ce que amoon na sax métier avant tout de suite on va découvrir ça ak ki nga xamante ni moom mooy Sidath Thioune suñu doomu baay di daal di xool li nga xamante ni moom mooy métier di toute une rubrique toute neuve boo xamante ni yéen lañ ko jagleel mbokk téléspectateurs yi regardez mbër da yor métier ndax man mii di wax ak yow dama yoroon sama métier moom ma si bëri dimanche lundi laa noppalu mardi ma xëy liggéeyi. Bah c'est pas bon parce que quand tu t'appelles pas Yekini ou quand tu t'appelles pas Modulo, donc t'as pas beaucoup d'argent pour te concentrer vraiment sur la lutte. Donc je pense que les jeunes lutteurs, ils doivent absolument garder leur métier, continuer à s'entraîner et quand il y a des combats, saisir l'opportunité parce qu'on peut pas quitter son travail. Si on quitte son travail pour la lutte et qu'on n'a pas de combat, financièrement c'est difficile. xale yi du lamb rek la ñu war a def dañu war a jàng métier parce que man moniteur de sport là am na loo xam ne aussi suma secret la du ma ko wax fii parce que je travaille à la police. bâtiment laay liggéey ba tey ma ne entrepreneur ba tey jii ba àjjuma laa mujj liggéey kon ne dina yor métier parce que kenn ñëpp mënuñu nekk ndaw champion ñëpp mënuñu réussir ndoo kon nag mbër mu ma si déggal daal man de naa wax sama mbër yoo xam ne sama mbër lañu toujours dama leen fokk leen seen métier di leen liggéey di entraîner loolu moo ëpp njëriñ. Et la vie au Sénégal, elle n'est pas facile pour les Sénégalais, parce qu'il y en a souvent qui sont des soutiens familiaux. Donc il faut absolument que les jeunes lutteurs continuent à avoir leur emploi, n'importe quel emploi, même à mi-temps, pour pouvoir continuer à s'entraîner. Et quand il y a la manne financière suffisante, là on peut, quand il y a des 20, 30, 40 millions, on peut se concentrer sur son sport. Puis ensuite il y a des sponsors qui peuvent nous accompagner, ou des partenaires. Mais quand on est un jeune lutteur, il faut garder son emploi. Donc xale yi ku nekk quoi nga jàngi maçon ou bien nga jàngi menuiserie ou bien électricien métier yi bëri nañu fii mais du lamb yàggul c'est pour une dizaine d'années te ci 50 élèves yu ma yor mun naa wax ne 2 rek ñooy percé ci donc ñeneen ñi war na am lu ñu war a def. parce que boo ko defee rek yàlla mën def nga ne champion yàlla mën doo ne champion kon nag boo yàqal sa boo bàyyi sa métier rek pertement la si yow te 45 ans ngay bëre. te boo guddee fan des 45 ans ba balaa ngay màggat soo amul loo liggéey da ngay dem di ñaanatu ji rek. kon nag maa ngi leen di ñaax ñu góorgóorlu dem uti métier ñu jàng continuer seen jàng yi xam ne lii c'est un laps de temps. gars lu bees. nice naka affaire nice cool waaye nice naka affaire jaajëf. Usugeki bawang
ngelaw lii moo ñu indi laat sa kanam waaw man de dafa mel ni daam ku may seen fële moom la wala du moom xaaral ma doxantu ne le xool ba xam ki may seen ne le kan la. mais mbër lii nag kaay ma wax benn affaire de. lii ko jëndoon. waaw. bii mool na trop. waaw bii mool na trop. kale may seen ne le ma ni du mbër waaw. ah mbër la ah ok dama ko seen quoi waaw dama jaaroon ci géej gi. mais dafa lu gaaw dañuy tëmb. jaajëf waay gars yi lu bees nu mu demee grand nice yéen a ngi cool jaajëfatee waaw mais gars yi lu bees ah. waaw. waaw mais champion. waaw. Bégué. oh jaajëf waay. mais Bégué. mais tey yaa ngi suñu gox ah. waaw mais lan ngay def fii yow. waaw bon fii laa nekk nag si lii la ñuy yëngatu. ah bon ñun ay lébu lañu si géej gi lañu nekk fi la ñu dëkk. ah bon. waaw fii la ñu nekk si eaux et forêt yi saa si géej gi lañu doon liggéey si la ñu nekkoon ba lamba ji toll fii tey moo tax si géej mooy suñu relax sawukaay. man ma foog ni géej entraîneur rek ngeen ciy def. ah non géej am na relax. am na changer air. trouver waat say affaire comme moment bi xam nga saa comme dañu nekk ci làmb ji saa dañu jég génn làmb ji nekk ci leneen nag dugaat ci yenn affaire nekk ci ndox mi relax daw ba fële sax toog waxtaan. man ma foog ni da ngay entraîner. ah non kon entraîner woon nii. non tey nag ci leneen laa nekk yow sax li ma nekk ma si war a dugal tey sax. yow bi ci la nga ne. xam nga nuy def dama lay wutal benn affaire ma jox la nga gunge ma si ndox mi. non dafa ndànk. non bu ma accéléré xam nga man affaire mbër wóorul dama laa gis ci gaal gi. mais dama lay dugal ci gaal tey. gaal. nañu dem rek ma téye gaal dawalal la ko ñuy waxtaan relax si biir ndox mi tey moom waroon nañu mën sax napp ñaari jën sax ba ñett. yow mën nga napp. waaw j'ai tout fait man moom forna ci bu baax a baax. yow mi mën nga napp. waaw tey napp moom ma xool def naa à l'âge de 12 ans laa commencé woon di napp di jàpp jën di tukkal di def yooyu yëpp. à l'âge de 12 ans laa nekk ci ndox mi. maanaam fukki at ak ñaar. yaa ngi napp. waaw man. doomu lébu nga. doomu lébu laa si géej laa grandi man 12 ans laa nekk ci géej jaar si pour ndaw fi di yéeg ba yoroon sama gaal di dem ay maare di nekk ci géej gi di ci am ay fan sax loolu nañ si gën a yaata naa gën a expliqué loolu sax. kay war ne mën a dugg kon ci gaal gi ñu dem nappi yow loolu kon sa métier la wala lan la. ah bien sûr loolu laa xam. sa métier la. waaw sama métier la. mokkal nga ko. bu baax. bu baax nga wax de. bu baax a baax. macha allah. il a précisé bu baax a baax. ah attention kon c'est à découvrir c'est l'œil du tigre vision kese la saa yi xam nga laa bëgg nag léegi. xam nga lu ci garaaw man dama yàgg a suivre l'œil du tigre nag ma naan lii kañ lay ñëw ci man nag ma ànd ci lu bees tax. non dama lay jox ziwe ndax koy dugal ci géej dañ koy wutal kiiraay. ok d'accord na. mool ba dafa dem géej waaye géej ga dafa sàmbaraa te xaw na noo fanaane napp ba fajar nee naa la ci jàpp nu rien ku neen xool ndax Forza dina jàpp rien am déet bu ci kanamee tuuti ngeen xam ni lépp dëgg la. mais champion yaa ngi may yóbbu de ah waa gaal gi de neex na ah way c'est bon et puis lii dafa neex ah lii dafa neex ah sànq si suñu biir waxtaan dama la dégg nga ni ma ba nga amee fukki at ak ñaar ci nga tàmbalee maanaam napp géej maanaam mën neen wax ni fukki at ak ñaar ci nga nekk mool ndax mën neen xam say fukki at ak ñaar naka la demee. bi may njëkk a dugg ci géej benn grand bu ñaan Ibou Sarr moom mu njëkk a yóbbu géej avant boobu astafurlah avant boobu dama topp sama benn grand muy mballaaw yi xam nga mballaaw. mballaaw ça veut dire ala gaal yoo xam ne dañ koy joow buy dem bu ñu demee dañuy làkk mbaal mi nii après nag si kaw jóg yi taxaw di ko xëcc naan mballaaw duuxel doole la mballaaw duuxel doole la léegi dañ foo lay taxaw di ko xëcc ba mu teer mais nag boo ko laa def nag
da ngay séen benn naax si tefes bi rek nga làkk mbaal. waaw ça veut dire que nga mbaal. waaw nga ñëw tëmb bàyyi benn buum ci kaw joor gi léegi ngeen commencé di jow gaal gi làkk mbaal mi nii naax bi wër kii di becc bu ñu wër ba jubluwaat tefes ñu teeraale benn tambal aussi tambal boobu nag si ngay taxaw ñuy xëcc mu naan ñaari tambal ñett ba mbaal mi jeex. waaw ay tambal waaw tambal day tambal day gudd day dem ay à peu près ay 200 mètres. waaw nga def si ay ñett te yoo xam dañ koy takkante man ñeent ça veut dire fu jënu tool rek loolu ngay mbaal lu toll noonu ngay takk ci ay tambal. ma def loolu ba si yàgg am benn grand bu ñu naan Ibou Sarr mu ngi dëkk Bargny mu ngi dëkk Nguy Dàgg benn jour ma gis ko géej noonu rek ma ne grand dama yóbbu géej mu ne ma kañ dem mu dugal ma si gaal gi mais boobu nag pas woon du woon dem géej mais dama demoon nii rek pour xooli ma dem géej gis géej gi ni mu neexee noonu ma teer ñëw ma te nag géej commencé nekk sama xel comme que nag bi ma nekkee xel dama xawoon turbulent nag tuuti nag ñu doon xalaat pour yóbbu ma kokki. yow mii daaray kokki daaray kokki dafa tar de. mais nag réccu naa tuuti parce que bu ma sañoon ma xamoon ma dem parce que bi ma rawee après ay daara laay dem di taxawal di jàngale mais ma demoon kokki dina am lu mu yokk ci man mais nag alhamdulilah yàlla moom loolu fi doon léegi ma jógee ci loolu nag bi ñuy wax affaire yi kokki yi ba affaire de lii ma dem yéen mu fay dem moom maa ko programmé def samay pexe ba dem yéen mu fekk fa benn grand bu ñu naan préfet sama doomu tante la ñoom yéen lañ doon demee géej mais Gambie lañ doon campagne ma dem fa ñu toog yéen 1 mois 2 mois après ñu yóbbu ma Gambie nag saa bu ñu demee Gambie dañ doon def li ñu naan nooraan da ngay dem foofu toog fa ay 1 mois 2 mois 3 mois ñun 9 mois lañ daan toog da ngay dem yóbbu seen waa kër yóbbu ñëpp ñu ànd ñëppay dem ñenn ñu yóbbaale seen soxna ñu dem Gambie dëkk bu ñu naan Gunjur bu ñu demee fa la ñuy nekk fa ay 9 mois lañ fa daan def 9 mois bu demee ba campagne bu doxalee lay da ngay yokk ay benn mois yooyu mu doon ay 10 mois ak yooyu mais ñun 9 mois lañ daan am rek ñibbise bu ñu ñëwee dañ amaat yéen 3 mois après delluwaat Gambie sax net bi lañ daan ñëw yéen loolu def naa ko plus de ay 7 ans yooyu ci loolu laa dem foofu mais ay 12 ans laa commencé nag ba âge boobu. à l'âge de 12 ans. waaw yaa ngi boole sa métier tamit ak li nga xamante ni mooy làmb ji ñaar yooyu yaa ngi ci. mais léegi nag li may dem géej taxu koo bari lool mais saa ma jékki-jékki doxantu ci géej gi dem daw xool ànd ak sama gars yi ñu dem napp ji tuuti napp ji saa ñu am envie toog bëgg a lakk jën ñu dem napp ji lu ñu lakkee jën parce que nit du bàyyi sa métier moom doo ko bàyyi pertement la xam nga bi ma jógee ci loolu ci mbaalu sédentaire yi mënoon def Gambie après dama ñëwaat yéen après am na benn dëkk bu ñu naan ñangal foofu ma nekk fa di dem Maare ma dem foofu Maare tuuti ma ñibbisiwaat Bargny di dem Fila Tourné xam nga Fila Tourné mooy gaal yu mag yi gaal yu ngand yi moom lañ doon def ñoo dañuy mbaal jàpp jën léegi yëpp ko ci gaal gi teerse waaw dañuy gis ay naax daw mbaal ko saa ñu dem guddi gi saa ñu dem bëccëg gi kam bu fekkee jën guddi bi bëccëg bi la da ngay gis jën yi di dawaan mbaa mu taayaan mais bu fekkee guddi gi la nag da ngay gis muy dawaan ci di tàkk di weextal. kon jën yi dañuy tàkk ci guddi gi. guddi gi day tàkk day weextal ça veut dire guddi dafa am na gis a jën. comme jën dina toll fële bëccëg nga gis mu taayaan. taayaan mooy kat géej gi day ndox mi day mel ni ku niin ci kaw nii léegi boo ko séenee da ngay xam ne lii jën la wala mu am ay ras naan nii jën yi naan nii taf nga xam ne lii jën wu dajaloo la wala mën a xam ne dajaloon dëgg sax mooy da ngay daw ba jéeg nga gis jën wi xonq cur jën wi day xonq cur day dajaloo xonq cur nga xam ne lii jën wu bëri la léegi nga làkk mbaal nag nga mbaal xëcc ko après nga yeb mbaal mi ba mbaal mi ñëw mbaal mi nga dagga pulla yi tur ko si biir gaal gi waaw saa nga fanaan 10 jours si gaal ngay añe si ngay lekk si ngay naane da ngay yóbbaale añ da ngay yóbbaale ceeb yëpp c'est-à-dire bu la toggaloon ceeb rek nga ne déedéet non erreur bi ñu def mooy dañu woon a àndaale waaw jëm si gaal gi lay xewee waaw àndaale cin àndaale yëpp waaw lan nga dund lu naqari tamit si sa parcours ci géej ci mool bàyyi naa ñu ma xamoon te tey gi si géej lañu des dafa nekk loo dund wala loolu la expliqué
ndax mën nañ ñëwaat tuuti ci loolu. waaw parce que am na koo xam ne bi ma koy rappelé wu boobu ñu ngi campagne woon Mboro lañ campagne woon ñu campagne fa ba campagne bi dem ba lang ñu doon tëmb ci géej gi boobu maa ngi nekk si gaalu préfet ñu doon tëmb fi ñuy dem bay tëmb noonu rek gaal gi jël ndox xam nga Mboro dafa am ñaari géej bi day damm nii ul bi day damm nii beneen damm na la fi ñuy tëmbe rek gaal gi dugal ndox waa ji bi muy dem presque suñu kanam la demee nii ñun ñëpp nii may nuyu waa Mboro ñëpp di remercier aussi benn grand boo xam ne keroog mu nga fa woon dama fàtte tur bi mu yoroon benn 40 gaal gu mag keroog googu moom foofu la dëkk mais def na fi jàmbaar yoo xam ne duñ ko fàtte mukk bi ñu dawalee deuxième jour bi si la ma gaal yéeg foofu gaal yéeg waaw parce que suñu gaal tamit dafa kaar xam nga kaar te dem bay teer kaar si diggante géej gi léegi man ma daanu côté bii nag gaal gi yéeg sama kaw ñi samay tànk ma amoon si benn problème mu sama tànk droite bi ma amoon si problème si cheville bi tourné suñu benn gannaaw kaw ñu ngi koy ñaan yàlla xaari ko àjjana yàlla def su sedd ci kaw mais géej li ma ci marqué bàyyi na. lan ngay fàttaliku waat. fàttaliku sama benn xarit rek boo xam ne moom dafa amoon benn jour boobu après sama benn combat la yàgg na sax combat bi def naa combat bi distance bu bari. mais maa ngi remercier sama gars yi ma àndaloon. waa gars yi waa toute l'équipe technique aussi may remercier ñëpp. di remercier sama encadrement bi. waaw ci mel ñoom Pam ñoom Abbas Ndoye. waaw aussi may remercier eaux et forêts yi. ñii nga xam ne aussi ñoom ñu ngi fii nii ku bëgg a dem île ba ñoom ñu yóbbu la. gin bés. su ma la jàppee ba dukkat la ko. day di nga xam ne lépp dëgg la. mbokki téléspectateurs yi tey lii na leen indiloon ci l'œil du tigre. l'œil du tigre jaajëf waay. bu ñu jógee nag ci métier Fama Thioune dañuy jàll ci lenn loo xamante ne daf ñu soxal loolu ndax képp koo xamante ne amaana boo taxawee sa yaay tax ngay jéem a taxaw ndax ku ci bëgg tekki sa xel ci lan lay dem teral yaay dëgg la teral baay am na solo waaye xol boo ibbi tamit fekk ci yaay ba tax na teg indil nañ leen rubrique bu bees tàkk boo xamante ne nag tonton Mbaye Fall moom moo koy diriger maanaam ci uletam la ci lu baax rek lay dox saa su ne kon nag dinañ dem seeti mbëri ñu wax ñu lan nañu mës a dund ak ki nga xamante ne moom moo di ak seen yaay gëm naa ni maag Fama tey buñ doon wax la ñu dund ak suñu yaay wala luñ ko yéene maanaam dinañ fi noor ba nawet fi waaye ki ñuy invité tey ci biir l'œil du tigre mu di Forza moom nag nañuy dem seetaani mu fàttali ñu li nga xamante ne moom la yéene woon wala moom moo di mbëbëtam ci diggante ak yaayam. Mado du ma la bàyyi nga balancer élément boobu parce que am na beneen buñ ko ñambaasaale te loolu il faut que ñu def ko muy ki nga xamante ni moom mooy l'an 2000 te l'an 2000 ak Forza ñoo fas yéenee daje donc ku ci nekk ci ñoom foog nga wax ci sa yaay ñu daal da koy tegal fii ci télévision Futur Média ndax xol yi mën a naat xol yi mën a tooy parce que je pense que bu ñu yegsee fii tey suñu yaay yee tax te ku ci nekk ci ñoom bàq nga sa yaay lu rëy ku ci nekk ci ñoom fàttali nga sa yaay li nga xamante ni moom nga daan sekk ak moom ci lu neex ci lu baax mu lay gën a yokk jom ngay avancé donc l'an 2000 ak Forza ñoom ñaar lañ fas yéenee boole ñu wax ci seen yaay nañ ko seetaan xam nga su ma toogee nii ma gis xam nga gars yi defaral seen yaay ay affaire yu rëy di leen di offrir ay lu ngand xam nga jëlal ay oto tabaxal seen yaay ay kër yu ngand xam nga yóbbu Màkka jox ay millions man ma toog yenn saa yi moo nekk bi ma wooyee di ma wax affaire fête de mère bi billaay walaay talaay dama toog nii sama dama tëdd sama kaw lal nii xam nga boobu coupé nga sax xam nga yaa ngi ma naan leen dama ñëwee xam nga rek ñu joué affaire bi nii mais billaay walaay dama tëdd nii may jooy billaay walaay talaay may jooy carrément jooy képp ku am sa yaay daal na nga ko téye nga fonk ko te nga xam ne yaay la waxuma la dara mais balaa nga koy xam nga am doom bu ndaw nga gis xam nga ëmb bi nu muy méttee xam nga soo amee soxla mu war a mucc nga gis ne yow fi yëpp jaar nga fi xam nga toog du yoon sax sa yaay xam nga ngay toog bëtam di xaw a xonk wala muy amul lu muy laam-laamee man damay rêvé tey jii xam nga ma dem ba di jox sama yaay mu yor ay millions di baatare comme ñëpp billaahi loolu lay gën a rêvé moo tax yenn saa yi damay toog nii ay fête de mère ay affaire yooyu noonu mosuma ko seetaan te jooy ma moo tax du ma koy seetaan ci biir nit quoi xam nga man gars yi xamee wuñ ma affaire
affaire soo waxee ñu ne booy bi guerrier la nit ku dee sax duy jooy affaire yooyu noonu mais lu may jooyloo mooy genre affaire yooyu moo may jooyloo quoi. ku am defalal sa yaay ku ñàkk xam nga ngay waxtaan ak moom di ko wax lu ko neex di xolal setal xolam lu yónnee damal suy root dama rooti man ba léegi nii damay root nii ma toll nii yenn saa yi damay am combat daan dem gars yi naan ay fête victoire ma yor sama benn brouette sama gars yi koy seetaan xam nga ma yor ay 20 nangam bidon wóor na yàlla dem fay ko ñëw indil ko ko. nag ñu leen di jaajëfal bu baax ki nga xamante ne moom moo di l'an 2000 ak Forza au passage aussi ñuy masaw ñi nga xamante ne seen yaay nekkuñu fi ndax xam naa ñoom itam mës nañ dund ak seen waajur bu jigéen loo xamante ne nekkoon na seen xol naam jot ngeen ko def ak moom wala sax jotu leen ko def ak moom ak bu mu ci munti doon en tout cas ñi ngi leen di may li nga xamante ne daal moom moo di rubrique bi ñu dukkalee yaay ak mbër. Alors Fama, je pense qu'on est arrivé au terme de l'émission. Oui Mado, merci beaucoup yegsi nañ nag ci tëj bi dañuy daal di gërëm bu baax ñi nga xamante ne ñoom ngay tàmm di gërëm rek mooy sa équipe technique bi ma bàyyi la ak ñoom. kon nag Fama li ñuy def rek xanaa dañuy remercier bu baax suñu cadreur bi di Ibou Cissé duñu fàtte ki nga xamante ne aussi moom moo di Alié Mbaye moom itam reportage boo gis tamit ci biir émission L'Oeil du Tigre moom moo ko ci def. On va pas oublier aussi nos monteurs suñu monteurs yi nag damay bàyyi voilà Moussa Laay ak Moussa ñu ngi leen di remercier bu baax sans oublier aussi suñu régisseur Doudou Sow ñu ngi koy remercier Abdourahmane borom son bi su xulloo waale moom laa koy tooñee waaye ki nga xamante ne nag moom moo di Mao Cissé nga xamante ne lépp moom la moom nag moom moo di le réalisateur ñi ngi koy remercier tonton Mbaye Fall moom je pense que miss nañ ko waaye duñ ko tayee wax ndax vraiment ni mu ñu couvé baax na ñi ngi koy remercier moom ak tonton Moustapha Gueye et vraiment toute l'équipe. Et on embrasse tonton Tafa franchement il nous manque nam nañ ko torop il nous manque gaawal ñëw nag daal di commencer décortiquer bu baax jëli en live and direct ñëpp ngi ma koy laaj saa yu ma rombee rek sunu koñ ba rek ñu ma koy wax te tonton Mbaye Fall dafa nam ko mu xulool ndax temps yi gëj naa xuloo te yow la leen xulool donc il faut que ñu bisi ngeen continuer seen xuloo yi du raag de du raag bàyyi jàmbur du ma ko nangu raag rek la fi nekkee tonton Tafa tay tonton Tafa sama ginnaaw sax lay laajte des fois donc ñu ngi leen di remercier bu baax a baax donc au passage aussi maa ngi remercier Dacha mi nga xamante ne tey moom moo ma habillé et puis remercier bu baax waa Glam Style by Mado ci coiffure bi nga xamante ne ñoom ñoo ma defal seen numéro de téléphone dina jàll par écrit make-up bi tey Glam by Mado ba moo fi jaar ci make-up bi maa ngi koy remercier bu baax a baax merci à toi ma chérie alors maa ngi jaajëfal bu baax ki nga xamante ni moom mooy Nafi Diagne Seck nag moom boutique Zara boutique Prestige alors moom mu ngi nekk Point E moom moo jaar ci robe bi nee naa leen elle est super coquette super mignonne ba pare voilà gis nga moom yu nice lay wane yu nice lay def di remercier aussi ki nga xamante ni moom mooy Victoria Diaw alors Victoria Diaw moom mooy jaar ci li nga xamante ni moom mooy bopp bi écritel yi dina jàll ngeen mën a doxantu ci kii defar bopp ak ki nga xamante ni moom moo ñuy solal yëre à chaque fois ngeen mën di jëndee see foofu di remercier aussi Dija Dabo moom moo jaar ci lu bëri ci lépp moom moo ci jaar di ko jaajëfal bijouterie de l'islam amuma seen fay ñoom ñoo jaar à chaque fois ci li may takk donc ma leen di remercier bu baax ñoom Bilal ñoo et toute la famille ñoo bi dal na bi moom dal na te cherul ah si garantie dañu koy garantir en plus franchement lu am valeur la ñeen di jaay donc ñoom ñu ngi nekkee Pikine mooy bijouterie de l'islam bi nekkee Pikine doxantu leen fa donc on vous souhaite franchement une excellente soirée di leen ñaanal une bonne suite des programmes sur la TFM jaajëf tonton Mbaye Fall merci à toi Cheikhouna Mbacké Trading moo leen doon may seen émission L'Oeil du Tigre